auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. mbokki jullit yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di yeesal sunug taalibe ak sunug cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xadimi rasul Cheikh Ahmadou Bamba. desuwaat ak yéen tey ci wàllu varicocèle. waxtaan nañ ci ay yoon, bind ci ay yoon, waaye dañ koy laaj lu bari te garab yi koy saafara xaw a bari. tey nag ñu bëgg leen a waxtaan ak yéen ci liy faj varicocèle incha allahu taala. ndax mënoo ko yónnee message nga tontu ko ci messenger bi, ci whatsapp bi, appel normal loolu day bari, waaye suñ ko defee vidéo ku ko jot te faju ci mën ko jottali keneen, ku ko jot jottali ko ku ko déggut. ki bëgg a faj varicocèle am na ñeenti mbir yu mën a jëfandikoo te yëpp mën nañoo ànd. bi ci jiitu mooy day wut ndoxum koko. mu ko wóor na lii ndoxum koko la, maanaam day jënd juróomi koko yu mag, bu ko tojee dana am litre. ndax mën ngaa jënd ndox fekk raxa nañ ko. soo jëndee juróomi koko toj ko dañ ci am lu toll ci litre wala lu ko ëpp. nga dem wut reeni déemu bukki, nga jël ci benn reen xoos ko set tàbbal ko ci litre boobu, di ko naan kaas 8 suba kaas 8 ngoon. moom nag neexut te day forox, foo ko mën a denc fuy sedd ak fu seddu te ci am day forox. bu xasee fanaan rek day forox, waaye noonu la mel. soo koy naan léeg-léeg tamit dana xaw a mel lu tàngal sa yaram, muy góor muy jigéen. dana mel lu tàngal sa yaram wala lu mel ni saaru xeet subur, ay noonu lay def. waaye da nga koy continuer kaas 8 suba kaas 8 ngoon. su litre boobu jeexee nga jëlaat beneen litre defaat ci même sauce, même ren dem bukki bi ba muy juróom-ñaari litre. moom mooy faj lépp la yu ci wàllu varicocèle, lépp la yu ci wàllu walax njaan, estermo yi. ku am jafe-jafe boobu moo koy faj. bu fekkee da nga am ndoxum siiti moo xam ne mooy rey walax njaan yi, da koy faj ba mu wér. bu dee jigéen buy sëy muy tuuru ñaareel, jigéen naat lépp lu mu sëyoon ndoxu siit da koy def, na ko jël. bu dee jigéen dafa am jafe-jafe buti njurukaay, na ko jël. ndax mooy tax yaram yi mën a activé wu, bu walax njaan yu ñëwee mën a dugg, dana ko permettre mu mën a activé ba mën a ubbi ko. bu dee góor bu amee jafe-jafe walax njaan, lépp lu xeetu mbirum estermu yooyu na ko jël. benn litre ndoxam ko nga def ci benn reen démb bukki, di ko jël kaas 8 suba kaas 8 ngoon. bu jeexee nga def ko même juróom-ñaari biteel. loolu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi ngay naan buy kaas suba kaas ngoon te bañ koo suko tam nekk buy bu baax, jàmm rek naan xent naan kaas suba kaas ngoon. ñetteel bi mooy nga wut vinaigre pomme bi, cycle de pomme am na vinaigre. soo xëyee jël ci juróomi kudd def ko ci litre ndox bu sedd, xam ne ndox mu sedd lay doon, da nga koy bàyyi mu fanaan. boo xëyee nga jànk juróomi kudd yu mag sotti ci, daat koy taaj def ko ci palaat, toog ci yor ci tistal yi, bàyyi ko ci lu tolloog 30 minutes suba ak ngoon. amul benn xeetu varicocèle bu mënta faj ci kattanu sunu borom subhanahu wa taala, ak ci ndimbalul xam-xam li nga xam ne xam-xam boobu dana yàllaa ko fi def. waaw nga yor ci tistal yi bàyyi ko ci ab diir lu toll ci 30 minutes suba ak ngoon. waaye tànk litre ndox bu sedd jël juróomi ko di sotti ci, def ko ci palaat, toog ci yor ci tistal yi, maanaam xuur yi ci biir, xuur yi di yoore ci biir ndox mi. lépp lu xeetoo xuuxaan da koy faj, ak jafe-jafe bu mën a nekk foofu rek. te itam nit ki di wattandiku sol yére yu xat ba caleçon yu xat, yooyu c'est très dangereux. ndax ñoom seen degré warut a weesu 35 degré. bokkut ak tàngooru yaram tàngooru yaram mën naa nekk ci 36,8 38, waaye ay xuur ay tistil ñoom seen seddaay 35 waru koo weesu. boo solee lu xat nag ba tàngooru weesu foofu, ñoom duñ mën a togg walax njaan yooyu, te ñoo koy fabriqué, ñoo koy defar. kon nit ñi nañuy bàyyi xel ci li ñuy sol, muy góor muy jigéen. li góor am ci ak wàll, jigéen am na ko ci ak wàll, nañ ko bàyyi xel. ñeenteel bi mooy da ngay ko xam day am ay douleur di metti. bu amee problème varicocèle boobu na wut xooxi tàndarma
lu tolloo 2 kilo ba ñett mu weer ko ba mu saaf ko comme ni ñuy saaf kefe dëbb ko mu nekk sunguf bu xëyee jël ci kuddu sotti ci kaas baxal ndox sotti ci ba mu fees mu yëngal bu sedda mu naan suba ngoon. bokk na ci liy tax nit ki ndoxam mën a doy sëkk walax njaane yi mën a am bopp mën a am genn mat sëkk ci seen forme bu dee jigéen dana tax butitu njurkaay gi activé wu set wicc mën a am ay nen mën a activé yaramam dangay wut 3 kilo yu tàndarama yu tooy nga dindi xoox yooyu tàndarma yëpp nga dindi xoox yi biir tàndarma yooyu nga sol fi grain bi ñu tuddee grain rochade am pepp la nga sol ko ci ba mu fees nga def yëpp ci siwo nga jël litre diw oli sotti ci saa boo xëyee jël ci juróomi tàndarma lii mooy liñ leen indi doon tey ñu ngi dellu di yeesal sunug taalibe ak sunug cofeel ak sunug mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.